liko sabab nak moy kenn ci woykat yi nek ci rew mi mom dal mo genn sol mbub mu am drapeau manam ay couleur yu bari ñu ne couleur yoyu ñi nga xamantene mbotaay lañ go xamantene ñom dal ñoy borom ñaari tour yoyu lolu moy seen drapeau légui nak lolu indi am ciowlu bare bare ci penc mi lolu yow man jangal nga ci def waaw waaw mëna andi ciow de bu fekke signe bi ñu ñom di woko mom man tasabbaha bi khawmin mo koy fi deug la Ali sallallahu alayhi wasallam neena ko baña mel ni nit bu len jema niru man tasabbaha bi qawmin fa huwa minhum deug la motax sol yu mel nonu dañu japp ne yaag len di propagandal dañu japp ne yaag len di chewalal te itam alquran da waxon ne jurom ñent ONG ngi ni yo xamne ben defuru ci jurom ñent 9 la mune ben defuru ci wa kana fil madinati tis'atu ra'at de nga de tis'atu ra'at yufsiduna fil ard wa la yuslihun jurom ñent ONG ngi ni ne ci rew mi te ken defuru ci te ko defuru ya nga yak te seigne mbake bakar bo xamne bu ko nit defé ñepp ci am bakar bo bakar lu ko jur lu ne ñepp ko wara moytu niti lodia ndax yalla dafa yoni won ab yonent ngir mu jele fi lolu niti lodia bañuy def lolu ba yalla kepp suuf sa ñepp la kepalé deug na kon bakar la bo xamni bi du bakaru nit ki en tant que nit ndax ali sallallahu alayhi wasallam da wax ni bu goor yegge ci goor ni mom di banexu ara sa ngay yengutu malaka ya ngay budde ko di bour ñom ñep nan bayil ñu ala ak leen wallahi tay donc lu mel nonu bo jele signe bu jëm ca ñom wala nga wax wax ju mel ni ñom wala nga sol ciol gu mel ni ñom yoy yep lo ci def lu nek rek penc ma lañ nan ah mu ngok bok deug la mu tax da jaar di moytu deug la te sunu penc gonay lu seen roy ko waaw fecc kat yi ak ndagar wala kat yi luñu sol bu xale xey sol ko deug la de ndax fim ne bari na ci rew mi ñu xamul won drapeau bobu waye sol gi ci angle bi ngi ko traité non nga xamne bu dé sax duñ wax mom nga ak du mom waye ci walu propagande rek dafa nek message bu yaatu bo xamantene man na ci am waaw gonay fi le lu sol sol ko fecc kat yoy xolal tay tubay ju fokk ci omi nim xewé waaw deug la de jël tubay fokk ko fokk ba té lool rafetul vraiment wax deug yaa jigeen nañ ja légui fokk omi fokk pot bi fokk té wax deug yaa mo lool rafetul waye fi ne bu ko fecc ka défé rek xali buñ koy def ko waaw donc yoyu mom lañ ci tit té bëgg ñu dalu ci ginaaw penc mi ñu ñëpp ñoko bok té itam ñi nga xamné dañoo jog di def lool ci penc bi sunu borom neena wa yoonte ba neena bu ngeen tiye seen bop ci ñom buñ alko alak leen bu ngeen leen ne bayil li ngeen def buñ muccé ngeen muccu deug la waaw deug la est-ce que mako waxon ca gaay xëccio won asafina fa asab ba'duhum a'laha wa ba'duhum asfalaha ila akhir al-hadith barkal amna solo oustaz momitam de andina ciowlu yaato ci penc mi ci walu wowo ak itam taxaway yi nga xamantene mom la ci ñi nga xamantene ñoy sammu jikko yi am dafa melni walu nguur jigen mom lool nga ci wax lu yaatu la bi nga xamantene aduna ñi ngi ci politiqueum deug deug ba njitu rewum amerique ñewon fi ay jamono suñu njitum rew neewon nako senegal mom nopi wuñ ngir lool am fi kon da melni buntu bobu tejon nañ ko bu doonum ñak waye da melni dañoo bëtt ñak bi nak ne ci propagande bek yoyu nga xamantene manef nako manam tambulina siw dal goor go xamantene day melni jigen ci ciol di def ay femi jigen di def waxi jigen yu mel non xawna yaatu lool da na yaatu na ndax mu fekke association dañ nan la bo amé nangam ak nangam ak nangam ñu reconnaître la buñ reconnaître reconnaître rek lool da di jom da di feñ su ko defé nak lég comme ñom am ñu kilifa seen kilifa moy jog ne bu len kenn laal wala seen kilifa jog ne na ngeen len bayyi ndax dañ koy duggal ci droit de l'homme ak manam kenn ku nek war nañ ko bayyi mu dundu lim sentir dundu nangam nangam mu wax te su baba nak lolou ak ci yaqku te la jëm deug la yaqta go xamne gi mi ngi melni pass pass yi nit ñi dekk ci rew mi seen pass pass yi lañuy tafu waaw yaq go ñu ndaw yi duggal len ci yo xamne du nono lolou nak lu ca way mana wax te taxaw ci lolay li gën taxawayu president bo mu ci taxawon ci wax jojé
ja waron na tax ñepp jog ne ko eskay fexé ba lox la mu am fitu continue ci légui nak bu lol amul dañu jek jek ñu gis muy rogalat lenen di ñew ba gis nga fiñ tollu légui waaw deug la fiñ tollu légui deug la ala koy xal lu doy war la mashallah mi ngi non kon momitam nek aw laacc ci penc yi bo xamne yaatu na lol donte fan yi actualité bi bari na